aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy teewlu ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara di leen ndokkeel itam bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu dugg mu di weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dikkoon fi fas yéene leeral xeeti waxtaan yi nga xam ne moom la kuréel liggéeyal ku tedd ki di amal mu bokk ci activités yi nga xam ne moom la ñu amal at mu jot bii di ñeenteelu at bi nga xam ne ci lañ koy amal ñu tudde ko rabiyaat di ay waxtaan yoo xam ne dañ koy waajale gàmmu gi muy ay thèmes yu wuute yu faccantikoo di ci jàngat ak taataan dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko gën a xemmeemloo nit ñi gën leen a xamal ay jikkoom ak mboolem li nga xam ne rek moom moo aju ci moom di ko roye it ci bëgg gi nga xam ne moom la ko suñu kilifa gu baax ga bëggoon topp gi mu ko toppoon ak liggéeyal gi nga xam ne noonu la ko doon liggéeyale comme ñun dañoo tudde suñu bopp kuréel liggéeyal ku tedd gi ñuy fas yéenee sof suñu liggéey booba ci liggéeyu Seexul Xadim booba jëmoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ren nag tànn nañ ay thèmes yu wuute yu bëree bëri yëpp it jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi ci it nu xaw a yees xëy na muy tënk yëpp ci ay aaya ak ay hadis ak ay bayit yoo xam ne mi ngi jógee ci yonent bi mi ngi jógee ci Seexul Xadim mu mel ni commission culturelle bi def nañ ci liggéey bu am solo lool waxtaan ci bu baax a baax ba tànn thèmes yi nga xam ne moom lañ leen di waaj a gaaral incha allah ci ay fan yu néew di ngeen gis mu commencé daw ci télé yi bu soobee yàlla bokk na ci thèmes yooyu ñu jël mooy aaya bi suñu borom di wax naan wa innaka la ala xuluqin azim dinañ ko jàngat leeral ko bu baax a baax di ci ànd ak suñu mbokk suñ Xalil Mbàkke Docc bokk na ci yiñ jël itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax naan innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq bokk na ci yiñ jël itam aayab suñu borom bi muy wax naan wassaabiquuna al awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar boobu nga xam ne mi ngi ko jëmale ci saxaaba yi alayhi ridwanullahi alayhim bokk na ci thèmes yiñ jël itam mooy bayit bi nga xam ne moom la Seexul Xadim di wax jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi mughayyabatun faltaxra an suuratan najmi boobu it ab thème la boo xam ne di fas yéene nañ ko leeral incha allah ci biir waxtaan yi nga xam ne moom la ñu amal des na ko tëjee it bu soobee yàlla ak benn plateau bu mag wala am nadwa bu mag boo xam ne dañ ci waxtaane benn wax joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon mu di xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli mu di wax ju am solo joo xam ne fas yéene nañ ko teqantal bu baax a baax ba nit ñi mën cee jànge ay bind yu bëree bëri ak ba ni nga xamee noonu la ñuy jëfandikoo ak seen njaboot ak ci seen biir kër ak seen biir famille yëpp ñu mën cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu waxee ne man maa gën ci sama njaboot ci yéen dañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu wuute incha allah yu fees loolu fii ci dëkk bi incha allah buñ ci yeggee dinañ ko gën a fesal bu baax a baax mu mel ne waxtaan yooyu yëpp nag ñu ngi ko lay taayale aayab suñu borom bi mi wax naan laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana mu di loolu moom mooy thème général bi nga xam ne ci lañ jukkee mbooleem thème yi nga xam ne yëpp moom laa tudd léegi mu nekk ci suuf incha allah dinañ ko fas yéene leeral bu baax a baax kon loolu ay waxtaan la yoo xam ne ñu ngi ko tuddee ay rabiyaat di ci ànd ak kuréel liggéeyal ku tedd gi ñu di ko amal at mu jot leen jii di ñeenteel bi di ko waajale bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci sargal mbokki jullit yëpp itam ci weeru tedd wi di ñaan ñu fekk ko at yu bari bari ci barke Seexul Xadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh